waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ين mbokk yi ñi déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal فإنه يوم الرجوع لترجعي يا نفس توبي وارجعي mbokk yi bi mooy waxtaanu téeméer ak juróom benn fukk ak juróom ñeent ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba doon xaritu borom bi tabaraka wa taala ci bindi yi weesu leeraloon nañ salaf mooy mag ñu baax ña saxaaba ya ak ña ca topp niñ bëggee woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak fan la leen waxe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toll naka lañ ko doon màggale ndaka lañ koy jiitale ci waxi kum man di doon ba tey bind bi day àggale loolu ñu tàmbali woon ñoom day muy saxaaba ya ak ñi ca topp waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buñ ko xasee yëg fekk ñoom daa amoon luñ fatwa woon ba pare wala luñ waxoon dañuy yëgle ne ñun de lañ waxoon génn nañ ca fekk si nañ waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom saxaaba yi borom xam-xam yi ci gën a mag nga xam ne ñooy seeni borom xam-xam yu mag léeg-léeg dañ leen daan laaj ci masala fekk amuñ ci ab xadiis ñu daal di ci góorgóorlu ba tontu ci rek lañ jàpp ne mooy doon la jub buñ ca tontoo lañ cay tontoo ba noppi beneen saxaaba wala keneen jóge fële ñëw daal di leen ci nettali ab xadis bu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax xadis boobee bu fekkee daa wuuteeg ñoom liñ fatwa woon liñ ubbee woon dañuy yëgle ci kanam mbooloo mi ne ñoon day lañu nekkoon wala lañu waxoon génn nañ ca ba set ca wecc jël nañ xadisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon moom lañ wax loolu ay histoire yu bari am na ci bokk na ci yooya Saïd ibn al-Musayyab dafa wax ne Umar ibn al-Khattab dafa atte woon ci baaraam maanaam ko dagg baaraamu jàmbur mu ne baaraamu déy bi fukki gëléem ak juróom lay doon bi ci topp muy baaraamu syndicat bi fukki gëléem bi ci topp mooy baaraam bu gudd boobu
fukki gëléem encore moo ciy nekk bi ci topp mu ne juróom-ñeenti gëléem baaraamu sànqaleñ ba mu ne juróom benni gëléem nee na ba loolu la doon àtte ba ñu gis téere bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko bindaloon Amr ibnu Hazm téere booba la ca nekk moo di ne baaraam yépp ñoo bokk àtte maanaam li ci war benn la Omar ibnul Xattaab daal di bàyyi lam doon àtte daal di tàmbale di àtte lii nekk ci téere bi asar boobu asar bu wér la bokk na ci li ñëw ci Omar ibnul Xattaab ba tey dane Omar ibnul Xattaab dafa mas a yéeg ci kaw minbar bi daal ne maa ngi fàttali képp koo xam ne mas ngaa dégg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu àtte dara ci xale bu juddoogul bu fekkee ne masalan dañ koo fexe ba ray ko moo xam dañoo dóor yaay ja dee mu dee waale ci wala dañoo dóor yaay ji wala ñu gaañ yaay ji ba xale bi rot dee mu ne maa ngi fàttali ku ci dégg dara maa ngi koy fàttali yàlla nañu ko wax am benn waay bu jóg bu tudd Hamal ibnu Malik ibnu Nabiga daan ne ko man dey dama amoon ñaari jibéer mooy jaam yi jigéen kenn ca ñoom ñaar fopp ab xeej rek dóor ko ka ca des kim dóor daa di rotal ëmb bi mu ëmboon daal koy awarti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ci atte ab jaam bu ndaw maanaam ki dóore na joxe jaam bu ndaw Omar ibnul Xattaab ndaka mu dégg loolu daa nekk bu fekkoon ne dégguñu ci lii dey liñ ci naroon a atte leneen la ki riwaaya ne dafa wax ne xaw tuuti ñu atte ci leneen lu dul lii xaw tuuti ñu atte ci suñu xalaat Omar ibnul Xattaab daal di bàyyi lam ca naroon a atte ngir lii mu dégg jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na tey ba tayit ci yooyu nga xam ne ñoom saxaaba yi dañ doon dellu ci liñ doon atte ak liñ doon fatwa ginnaaw biñ déggee xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li root ci Abdullah ibnu Abbas radiyallahu anhuma moom Abdullah ibn Abbas mii bokkoon na ci boroom xam-xam yi gën a mag ci boroom xam-xam yi saxaaba yi moom yonent bi moo ko ñaanaloon xam-xam bu bari xam-xamam bari ba nga xam ne dafa jaaxal nit ñi moom Abdullah ibn Abbas ci boroom xam-xam yi gën a mag ci boroom xam-xam yi saxaaba yi ci la bokkoon Abul Jawza dane dama laaj Abdullah ibn Abbas ci sarf mooy ki nga xam ne masalan xaalis lay jaay wala wurus bu ñëwee jox la wurus sàngam nga jox ko weneen wurus beneen or te fekk da ngeen ëpplante bu fekkee ne maanaam yéen a ngi joxante nga xam ne teew mu teew la waaye fekk ëpplante ngeen masalan moom mu jox la 2 grammes yow nga jox 4 grammes ndax mën naa nekk nee na Abdullah ibn Abbas ne ko waaw loolu kay dara nekku ci bu fekkee ne teew mu teew la nee na Abul Jawza nee na ma ajaat beneen yoon loolu ci aj gi la ko laajoon ba aj année ba delsee mu aj si waat ñëwaat ci Abdullah ibn Abbas nee na ma laajaat ko mu ne ma déedéet du mën a nekk de lu toll ne li nga ko jox ci or wala ci xaalis lu toll noonu rek moom la mën a jox maanaam da nga koy jox 4 grammes moom it 4 grammes la lay jox da nga koy jox 2 grammes moom it 2 grammes la lay jox xam ngeen ne bu ëpplante boo ko joxee 2 grammes moom mu war laa jox
4 grammes loolu moom la ñuy tuddee ribal fadl loolu riba la kon or ak or moom bu dee moom ngay jaayante ne tolloo kon foofu nooy luy solution bi bu dee ne or ngay jaay masalan da ngaa yor or 18 bëgg or 24 bi au lieu que nga koy jox 4 grammes moom mu lay jox 6 grammes déedéet jaay ko sa or ci xaalis boo jëlee sa xaalis nga jënd la nga bëgg a jënd ci beneen or ba ci des waaye or ak or moom dañuy yem lu toll ne li nga ko jox ci poids rek moom it lu toll noonu la sañ a jox même bu ñaari or yi wuutee ndiki noonu xaalis ak xaalis ndiki noonu yeneen yi nga xam ne it comme masalan gerte ak gerte ceeb ak ceeb dugub ak dugub yooyu yëpp bu fekkee ne maanaam même gerte la nga koy jënde geneen gerte donte ñaari xeeti gerte yi bu bokkul waaye gerte bo kilo ci kilo rek ñaari kilo waaye sañoo koo jox fii benn kilo ci xeetu gerte gii moom mu lay jox ñaari kilo ci xeeti gerte gee donte seeni prix ci marché bi bu bokkul kon boo bëggee jënde gerte gii geneen gerte nooy def danga ko koy jaay ci xaalis boo jëlee sa xaalis nga jënde ca geneen gerte ga loo bëgg a jënd léegi Abdullah ibn Abbas kon biñ ko njëkkee laaj moom dane man ngaa joxe masalan kilo ñu jox la ñaari kilo ñu laajaat ko mu ne déedéet li nga man mooy kilo ak kilo maam nay tolloo nee na kii wax ne Abul Jawza daan ne ma ne ko yow de yaama ci fatwa woon ne ma mën naa nekk te ba ma demee loolu laa doon fatwa nit ña Abdullah ibn Abbas ne ko loolee ma la fatwa woon mooy la ma la tontu woon ca jamono boobee loola sama xalaat la woon Abu Sa'id al-Khudri nag muy ab saxaaba daf ma nettali ab xadis boo xam ne daf ko cee dégg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo xam ne dafay aaye loolu xadis boobu day wane ne moom mënoo jox kii kilo mu jox la ñaari kilo loolu mënut a nekk maam waznan bi wazni da ngeen a war a tolloo mu ne ko kon Abu Sa'id al-Khudri moom ci nettali ab xadis ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma bàyyi sama xalaat topp xadisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam asar bi asar bu wér la al imam Albani nee na isnadu sahih kon gis nga Abdullah ibn Abbas avant xadis bii di ko dikkal moom dafa nangu woon ne riba amul foofu maanaam yaa ngi jaay wurus yaa ngi jaay or ak or mën ngaa ëpplante waaye xadis bi koy aaye bi mu ñëwee rek dafa bàyyi xalaatam topp xadis bi niki noonu Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu moom it ay masala yu bari rot na jóge ci moom yoo xam ne da caa bàyyi lam xalaatoon ba mu yëgee ne ab xadis wuute naag loola bokk na ci masala yooya moom Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma da daan fatwaane jigéen bu fekkee ne dafay sol ay dalli seng ci buy aj da koy dagg day dagg suuf ga maanaam day dagg fi tolloog tisten li noonu na ko dagg loolu moo doonoon fatwa bi moom la doon fatwa Safiya bintu Abi Ubayd daal di ne ko man dey Aïcha radiyallahu anha nettali na ma jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana yombalal jigéen ñi ñuy sol dalli sañ bu ñuy aj Abdullah ibn Umar daal di bàyyi lam doon fatwa daal di topp hadis bi nga xam ne buy fatwaat li muy wax mooy jigéen mën naa sol dàll yooyu te du ko dagg dalli sañ mooy dalli bot kon avant hadis bi ko di ko ñëwal xalaatam la utilisé woon waaye ndaka hadis bi ñëw mu bàyyi xalaat ba fekk si hadis bi niki noonu Zayd ibn Thabit radiyallahu anhu Zayd mii ci borom xam-xami saxaaba yu mag yi la bokkoon rawatina sax nag ci loo aju ci xam-xamu faraid mooy xam-xamu miraas kooku moom ci ñi nga xam ne ñoo ci gën a jekku ci la bokk Taawus dafa wax ne dama nekkoon ak Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma Zayd ibn Thabit daan ne ko yow yaay fatwaane ki nga xam ne dafa gis baax
mën naa dem te fekk du wër kaaba ga wër gu mujj moom la ñuy tudde tawaaful wadaa mooy wër gi ngay tàggatoo kaaba ga yow yaay fatwa lool Abdullah ibn Abbas ne ko bu dee ne da ngaa jàpp ne wërta loolu wërta mën a nekk laajal diw maanaam jigéen sàngam yi nga xam ne ca waa Ansaar la bokk demal nga laaj ko ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la ko digaloon. Zayd daal di dellusiwaat ci Abdullah ibn Abbas ne ko li nga wax de dëgg la kon comme que yonent bi moom moo maye lool rek man xalaas nangu naa ko bàyyi na xalaatam ca saasa ndax mu yëg ni mbir mi mbirum yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bee ci àtte. ndiki noonu bokk na ci lii ci root mooy Omar ibn Abdul Aziz rahimahullah moom du saxaaba ci ginnaaw saxaaba yi la ñëw. Omar ibn Abdul Aziz taabi'i la ab buur la woon bu maandu boo xam ne lu néew rek la àtte rek waaye maandu gi mu àttee tax ba ñépp daal di am. benn bis daa am ku ñëw ne ko man kat dama jënd ab jaam bi ma ko jëndee ma liggéeyloo ko ba gañe ci dara waaye ma dem ba turuwe ne jaam bi ndikete woo am na ayib ma am na lu ci sikk. nee na ma dem ci Omar ibn Abdul Aziz waa jooju nee na moo dem ci Omar ibn Abdul Aziz daa di kalaame ki nga xam ne moo ko jaay jaam bi. Omar ibn Abdul Aziz daan ne na delloo jaam bi waaye it li ko jaam bi jotoon a liggéeyal na ko delloo xam ne kon jaam bi ak lam liggéeyoon yëpp na ko boole delloo ko ki nga xam ne moom ci moom la ko jënde woon bu ko defee kee delloo ko njëgam. nee na waa ji nettali nee na ma dem ci Urwa daal ko koy wax. Urwa daan ne ma bu ngoonee de ma dem ca danaa dem ci Umar ibn Abdul Aziz ma xabaar ko li ma Aïcha radiyallahu anha suñu yaay Aïcha radiyallahu anha xabaar suñu yaay Aïcha daf ma xabaar ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de dafa atte ci lu mel nii ne ki nga xam ne moo garanté moom mooy am lépp li nga xam ne génne na ci moom ci ak ay bénéfice alxaraaju bi damaan maam kon jaam bi ki ko garanti woon moom mooy am lim jot a liggéey kon buy delloo jaam bi li jaam bi jot a liggéey moom du ko delloo waale parce que moo ko garanti woon ci jamono jooju moo ko moom. nee na ba ma demee xabaar ko Omar ibn Abdul Aziz ma xabaar ko loolu nga xam ne moom la ma yaay Aïcha nettali jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam Omar ibn Abdul Aziz daan ne lan moo gën a yomb lii ci man ci ab atte boo xam ne maa ko atte woon. daan ne yow yàlla day xam nga ne man atte bi jubluwuma ci woon rek lu dul jéem a wut dëgg léegi nag sunna maanaam hadis bu jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jot na ma boo xam ne day wuuteeg la ma atte woon kon nag yow yàlla maa ngi lay seedaloo ne li ma man Omar li ma atte woon dellu naa ca gannaaw maa ngi wéyal li nga xam ne mooy sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li nga xam ne moom la yonent bi wax moom lay wéyee. daal di digal ka nga xam ne ci moom lañ delloo woon jaam bi ak li jaam bi liggéeyoon ne ko li jaam bi liggéeyoon moom delloo ko boroom